Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Asalaamaaleykum mbokki internet Bass Thiam bu Louga ñu ngi leen nuyu baax a baax te di leen ziare tey nag ñu ngi leen nuyoo fii si bërëb bu sell bi di Touba Riyaw tey nag di màggalu rañaan gi nga xam ne dañ koy amal fii at mu jot te Cheikh Abdoulaye alhamdulilah taxawaloon loolu muy at yu yàgg xam naa dañoo toog kenn si jëwriñ yi waaye kenn si wëllëre Cheikh Abdoulaye alhamdulilah di bàyyi daam Diallo nga xam naa bu ñu dugg see incha allah dinañu wax cosaanu màggal gi ak bañ ko dalee def Thiès waaye ni ko Cheikh Abdoulaye alhamdulilah doon defee Louga ba ni mu wàcc liggéey njaboot gi indi ko fii ci Touba Riyaw ñu ko fii màggal bu ko defee tamit pàkk bi nga xam ne fa lañ nekk nga xam ne Cheikh Abdoulaye alhamdulilah foofu la nekk waaye bi ñëwee fekk nañ daara alxuraan ak jàkka yooyu yëpp rek bëgg nañ see waxtaan biñ fi indi Cheikh Abdoulaye alhamdulilah ak léegi ni mel loolu lépp rek bëgg naa ñu seetaan ko seen YouTube Bass Thiam bu Louga kon damay ba jox Baye Dame Diallo mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñu koy suivre salaamaaleykum Baye Dame. aleykum salaam wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaare di leen balwaq te di leen balaq ngi ñaan sunu borom yàlla na yàlla boole jéggal ci mbaaxam ak yërmandeem di jël sunu nuyoo teg ko ci loxo xalifa jataay bi muy Cheikh Habibullah alhamdulillah mu séddaleel nu ko ci mboolem leeri Cheikh Abdallah yëpp rek bàyyiwuñu kenn di nuyu itam bu baax a baax sunu soxna su tedd si muy sunu yaa Absa alhamdulillah di ko ñaanal moom itam fan wu gudd ànd ak yaram wu wér ak fekke gu ànd ak tal di ñaan Cheikh Abdallah alhamdulillah yal na yàlla yokkal nu ay leeram dolli nu ay ngërëmam ci barke yonent bi bu ñu ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp ak di ñaan sunu ndaje mi yàlla bu mu nekk sunu mujj ndaje di ñaanit sunu borom lu nu fi ñaan mbaa nu dox ko fi mbaa nu wax ko fi yal na yàlla nangul na ko te itam am nañu ci yaakaar nag ndax yàlla ki tax na di ko def ndax Cheikh Abdallah alhamdulillah dafa nekk jëmm joo xam ni dafay nitu yàlla ko ràññeeku doxin wa nitu yàlla yi daal dox moom la dox ba ni mu agsi fii tey bi sunu borom dogalee mu nekk Thiès di liggéeyal boroomam bokk yeeg dëkkandoo yeeg ñëpp bàyyi nañu ko ñii nañu dafa dof ñii ne daal nangu la liggéey ñii ni fi mu jëm xamu ko mu ne ci li mu ne rek ne ci li mu nekk Thiès ba suñ borom dogal mission jeex Thiès bi mu ñibbisee Louga itam bokk yi nekk fii loolu lañ doon wax ci moom nag ñi naan dafa dof ñi naan daa nangu la liggéey ñi naan dem na am na sax jëmm ju mas a dem ba defe ni ndeysaan dafa sikkar ba yaram wi xaw a tàng mu ñëw di ci wax ak moom keroo yàlla ma ci yemale ba mu ciy wax ak moom ba mu geesoo jëmm jooj tontu ko daf ko ni fii nga ma jiiñ Moustapha alhamdulilah mi weesu na ko booba sëñ Moustapha ma nga ci daara ji daf ko ni fii nga mooy xool Moustapha mi weesu na foofu dem leen toog bu ngeen xamul fi ma jëm bis boo fa àgg rek da ngeen xam fi ma jëm yaakaar naa ñooña ak nun ñi ñeneen ñëpp xam nañu fi mu jëm si woon mooy fii borom dogal mu di ko taxawee Louga mu metti lool mu dir rek léeg-léeg rek nu ñëw ni ko sëriñ bi danoo bëggoon a dem fee jël fam xar mbaa ñu leb fam gàtt ñëw def nii mu xàjjnu ni jaamu yàlla jarul lebi ndeg dëgg la ci yow jarul lebi toll def leen ci li ñu tollal bisa ngi ñëw da ngeen ko tiim ba du jeex yàlla dogal na munu ko waxe woon mu demee noona yàlla dogal nu ne ci jafe-jafe yooyu ba suñ borom dogal mu wàccub liggéey bi mu wàccub liggéey nag xëy na am na sax ñu tiitoon baa ñu jaaxle woon waaye man moom yàlla dogal na bokkuma ca woon ndax daf ma mas a wax ni ma sëñ daam day dégg naa ñu ne nitu yàlla yi mbaa boog ñi nangu li leen yàlla sant loolu sax da daan wax moom waaw ñi nangu li leen yàlla sant ndax nee na ku dul nitu yàlla amul mun ma damay dégg ñu ni bu ñu làqoo ba am ñeent fukki at ca la ñuy def man ko dégg naa loolu de mun ma damaa def ne ñooñu dañoo yéex mbaa dañoo mënul man de bu ma yàlla dimbalee ba ma tëdd ca barab ba may nopp la bu may tëdd rek sama sox bay tàkk ndeeg mën naa dara defe naa Touba Riyaw moom werante wuñu loolu ndax bi ñu déplacé màggal gi indi ko fii Touba Riyaw yàlla dogal na bis bu at yu jëkkee metti woon na lool ndox sax amuñu ko woon boobu ku fi góor dangaa takkoon sa ndigg wóor na sëñ Mor mii ñu doon wëri ndox di rooti di indi ngir jafe-jafe suñ borom dimbali na ci mbaaxam ñaareelu màggal ga ñu am benn ndox bu ñuy wax Wiso mondial
ñetteelu màggal ga beneen ndox fekk ko fi ñeenteelu màggal ga ci la courant bi ñëw defa naa tey buñ doon wax naan mat na damay wax ni quantité buur na te itam yamagu fi nag kon la mu ni woon man du ma tëddee du ma xaar ñeent fukki at léegi mën naa dara kon loola firnde baa ngi nii te 97 la làqu woon 97 la làqu woon kon boobaak léegi defe naa matagul ñeent fukki at ko defee rek ci mbiru ci jeexitalu Cheikh Abdallah alhamdulilah boo ko dee topp benn par benn damay wax ni seede yëpp bi ci gën a am solo mooy jëf ak gis moom nag daf noo wan nu gis ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na nu ànd ak moom itam nag du nu ay jaay dafa am lu mu nu wan ba nu gis ko loolu la yàlla dogal su ko defee rek màggal gi noo ngi ñaan suñu borom ci mbaaxam ak yërmandeem lépp lu nu ci jëf yàlla na ko yàlla nangu képp ku ci def sa wërsëg yàlla na la ko yàlla jàlloo ba nga am kersa te yaakaar nañ itam ku ciy feeñ loolu Sëñ Abdou Mbàkke di wax ku ciy feeñ dootoon na bu ci kàttanu yàlla insha allahu taala dama leen di wax ne la kenn ku ne Cheikh Abdallah alhamdulilah natt ko ci sa bopp fi nga toll bi ngay ànd ak moom te muy dëgg ci yow ak jamono bi nga ànd ak moom nga nattaat fi nga toll foofu la mbirum Cheikh Abdallah du hasard du lu ñuy triqué kenn ku ne nattal ci sa bopp rek boo nattee ci sa bopp rek da ngay gis lii ma la wax ndax nun ñi àndoon ak moom am nay jamono ba muy metti mën nañ cee ni xam nañ ci dara xam nañu fa nu tolloon bi ñuy ànd ak moom yàlla di xam na itam xam nañu fi ñu toll it tey xam nañu ko kon ku ci bëgg résultat bu leer jarul kenn di la ko wax nattal sa bopp rek jaayanteel nga natt sa bopp su ko defee rek yàlla na yàlla yokkal nooy leeram doole nooy ngërëmam njaboot gi mu bàyyi fii ci sunu kanam te si Abibullah jiite leen yàlla na yàlla gën a guddal seeni fan bàyyi leen ci kanamu mbooloo mi ñu yàgg leen a digal ñu yàgg a def ñu yàgg leen a tere ñu yàgg leen a bàyyi te ngeen dolli leen a fonkaat nag ndax doomi ñey kenn du ko ñaanal ak rëy deesu ko ñaanal ndax loolu lay doon te itam dama leen di faral di wax ni leen nag boo gisee ñuy ratt doom ja ñuy ratt ndey ja doom ja ñu yeew ca tànk baa tax bu du woon doom ja ñu yeew ca tànk ba doo jot ca soow ma kon nit yàlla itam boo soxlaa ci moom dara pour mu yomb la ñaara del jaar ci njaboot gi boo jaaree ci njaboot gi day suñu borom mën na caa def ak jàppandal su ko defee nu dool leen a fonkaat rek joxaat leen seen cër te di leen xoolee Cheikh Abdallah alhamdulilah te bañ caa tegg dara su ko defee rek loolu la ñu woon ñu barkeeloo ko ci donte xat na nag donte xat na itam nu barkeeloo ko ci rek def ko ci suñu participation ci màggal gi salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ba léegi rek ñu ngi toog ak keneen si ko xam ne fii la dëkk si Toubarité ñu xam ko si Baye Thiam nga xam ne moom mën naa indi ay seede si taxawaay bi nga xam ne waa Toubarité am na ko si màggal gi waaye seen diggante ak Cheikh Abdallah alhamdulilah nga xam ne fii mooy cosaanam waaye waa Toubarité daan jógee fii Toubarité dem Thiès si màggal gi benn sëñ bi ñëwee Louga ñu ànd ak moom màggal gi bëgg ni màggal gi ñëwaat fii si Toubarité xam naa moom foofu lañ koy bàyyi rek ginnaaw bu nuyoo jotal kàddu yooyu salaamaaleykum Baye. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi Modou ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Mohamed di am kontante ak mbégte bu baax bi ñu demee ba nga dikk yor micro bi di ñu laaj ci mbiri sëñ Abdallah alhamdulillah ndax dañ daan jóge Mauritanie di dem di ko fekk Thiès di ko fa màggal mu xam le ni da ci am ndigal bu ci amuloon ndigal du ko woote ban demee di ko fekk Thiès ba mu yàgg mu toxal ci ñëw jëmmam gàddaay ñëw Louga bi mu ñëwee Louga ñu koy fekki Louga di ko fekki Louga nit nag lépp lu mu bokk bu ko daan wàlliyaani ba mu dikk ci moom di jóge dëkk di fa dem ba mu dikk ci moom da ca am aw sas boo xam ni moom la war a taxawe ci sas boo xamante ni mi nag ci liggéeyu nitu yàlla la boo ci amee sas da nga war a sant yàlla bu baax mel ni it sëñ bi lim nu defal dafa jafe ci nitu yàlla ndax néew na nitu yàlla gu génn ci ay bokkam ba won leen gannaaw del siwaat liggéey ba war a añ delloo si añ ba ci moom dafa jafe lool te loolu lañ sëñ Ablaay defal mu rëy fi nun lool te it ñi nga xamante ni ñooy fi nekk di fi nekk ay jëwriñ yàgg nañu ak sëñ Ablaay lool muy Alaaji Moor ndax yaakaar naa ni bi ko Alaaji Moor di wooteel tool booba bari na ci gone yoo xam ne judduwuñu mbaa xamuñu ko booba xamuñu am na ci ñooñu xamuñu sëñ Ablaay waaye kon buñ demee ba nga xamante ni nag Alaaji Moor ñu dem ba jamono def ba màggal gi ñëw ñu def ko jëwriñ kon nga xam ni liggéeyu nitu yàlla
amul tànki gannaaw tànki kanam la am Alaaji Moor moomu taxaw ci taxawaay bu rafet ak ñi nga xam ne ñoo ngi ci gannaawam di doxal liggéey bi ñu dem ba ñi nga xamante ni ñooy bokk yi nga xamante ni suñu njaboot yi nekk ci àll bi di tukki it jàpp ci liggéey bi bu baax ndax xam ni liggéeyu yàlla la kenn ku ne loo mën nga def ko muy sa bis waa Toubarité gépp def ko muy seen bis bu ñëwee lépp lu ñu mën ñu di ko ci def ci wàllu jëf ci wàllu liggéey ak ci wàllu wax. Baye Thiam xam naa dama lay laaj Cheikh Abdoulaye alhamdulilah ndax fii ñu toog nii si jàkka ji biñ nga fi indi 97 mën nga ñu see nett yi loo xam ne comme fekkoon na la ko te yow si dëkk bi nga dëkk mu ñëw fekk si leen fii si Toubarité 97 ak ñi fii màggi léegi loolu mu ngi see indi taarix boobu. loolu mën naa cee sore lool. waaw bisimilah. ndax fii yaakaar naa ni bi mu fi ñëwee léegi li nga xamante ni dolli ko na fi ci ndox rek liñ ci am amul benn dëkk bu ko am ci wàllu ndox waaw ñu ni noonu courant bi ñëw dem la ba nga xamee suñ gone yi am na ci ñoo xamante ne waajoon nañ ba defar Louga kër bay toxu ñooñu dañoo mujj luye kër ga defar fii kër toog kon li ma la ni sëñ Ablaye li nga xamante ni andil nañu ko ak li nga xamante ni am nañ ko ci ak avancement ci dëkk bi ci loo xamante ni lii kenn lamlewul ko ku xool gis ku làmb daj waaw ñu wax ni sëñ bi ba muy barab bi ba mu koy balelu ñu di ko setal booba xamuñu woon lu mu ci nar xamuñu ko woon waaw xamuñu ko woon biñ demee ba nga xam ne bañ demee ba bëgg koo tabax sëñ bi ne xaar leen jotagul mel na nag bi mu jotee mooy bi mu nelawee waaw fekk dañoo mës a tëdd boobu sëñ bi nelawul sama soxna ni ma sama nijaay de gént naa mu nelaw ñu indi ko fii mu doon defarlu ma ne ko yow da ngay wax rek nga def ni sëñ Ablaye dana nelaw ñu ko indi fii Tuubaa lañ ko yóbbu mu ni ma gis naa oto yi jëm nii de keroog bàyyi dem ba ne pëkk ni ma sëñ woo ma ba ma génn mu ne ma sëñ Ablaye nelaw ma ne ko nga ni lan ma ne ko inna lillahi wa inna ilayhi sëñ Ablaye mu ne ma waaw fekk maak Alaaji Mor dem nan fa fekk ko ca màkkaan ma fan yooyu tawat ji daloon ko ñu dem fa ba mu tane bi ma ko bàyyi moon waxee nag bàyyi dem waxee mu ne bërit jóg ni ko inna lillahi wa inna ilayhi sëñ Ablaye mu ne ma waaw fekk booba bàyyi moor tàgg na ko ni ko damay dem màggaluk sama jarbaat Ndar mu dindi téeméer jox ko ni ko boo dee ñëw paase ko ba mu demee néeg bi mu tëddoon ci guddi la ko jarbaatam boobu fëgg ni ko sëñ bi dafa noppal téeméer ba ko sëñ Ablaye joxoon moom la paase ñëw Baye Mor moomee sëñ bi nelawul dikk na fii ci sama kër ni ma ci gannaaw sénguleel bi de gis naa sëñ Ablaye laxasoo yu weex tal lu mel na am machine ci la ni caq nit ni ko bitar fee siggi dajeeg man ni ma kooku mooraa ma ne waaw mu ni ma yii ma laxasoo weex yi ma laxasoo dama koy suturaal sama awra waaye sama yaram du lakk fii ci gis gannaaw sénguleel boobu sëñ bi nelawagul kon place bi ay firnde yu bare génn na fi yu bare mi ngi indi fii xartalam lu meloon fii lu meloon fii booba daanaka li mu fi defaroon ñu xàll ko nii doo nga fi ne woon ñu sampat ko def fi garab fii nag moo doon jant bi fii moo doon kër baayam mu natt la ko moo doon kër baayam mu natt la ko ñi ci bokk ñëpp kenn ku ci ñu dindi lay sa àq sa wàll jox la ko mu ne nañ ma ko sampal ñu sampat ko nii nga xam ni yaayi baaba da fëri gumbe moo ko daan lay di ko lay ba mu set wecc boo fi dikkee boobu béréb bi boo ko xoolee ni mu leere ak ni mu sete da nga ci yéemu am nañ suñu benn ustaas boo xam ne ab séeréer la mës a dikke ba fii day def ngoon gu ne mu doxantu mu gis barab bi ni mu sete rek mu ni waaw man fii ma gis ni mu sete lan la ñu ne ko fii de sëñ bee fi def ñaam mu ni moo koy defarlu ma ne ko sëñ bi de dana màggal Kazu Rajab gi mu ni ma kon buñ dee dem Mor nan fa ànd ma ànd fa ak moom ak Ibrahima Gueye ñu nuyu ko ci màkkaan ma
mu dalal nu bi mu dalal moom yàgg mu jox nu daal di wala butiku ni ko Ibrahima ñëw ngeen mu ne ko waaw mu ne ko waaw waaw leen góor waaye sëñ Ablaye ci jëmmi boppam noonu waarite lim nu defal mën nu koo fay lépp lu ci waay def ba di ko naw yokkal sa loxo waaw ndax nit bu la defalee lu la kenn mënul su la ko defalee war ngaa yokk sa loxo bu baax. xam naa lépp xajuloo bi. waaw xaju fi waxtaan wi lépp xaju. jërëjëf Momadou sant